Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. bokk jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci daraja yi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali li nu fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci digleem yi ak tereem yi fexe ba xam lim nu digal ñu di ko def te fexe ba xam lim nuy tere ñu di ko sori te xam ni sunu jàmmi àdduna ak sunu muccuk àllaaxira mi ngi ci xam li nu yàlla digal ñu def ko ak xam lim nu tere ñu sori ko bokk yi suñu waxtaanu tey dañ koy jéemale ci waru garu digle lu baax ak tere ab safaan xam nañ ne dafa bokk ci màndarga yi diine jii di diine lislaam ci màndarga yi gën a màgg ci la bokk muy màndarga moo xam ne lu bari ci borom xam-xam yi ñoom sax dañ koy far limaale ci ponki lislaam yi nga xam ne bu ñu limee juróomi ponki lislaam yi ba noppi dañ ciy feggal nag digle lu baax ak tere ab safaan ne mooy juróom benneelu ponk yi digle lu baax ak terelu ab safaan ndigalul yàlla la subhanahu wa taala moo digal jullit ñépp ne leen na am ci yéen am mbooloo moo xam ne waxtu wu nekk dañuy woote jëm ci lu baax di digle lu baax tey tere ab safaan waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa yaamuruuna bilmaarufi wa yanhawna an almunkar yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam digle ko ne dee leen digle lu baax te dee leen tere ab safaan muru bil maarufi wanhaw anil munkar te boroom xam-xam yépp mag ñépp dëppoo nañ ci ne digle lu baax ak tere ab safaan ci wari gari lislaam yi la bokk te ñoom ñépp ànd nañ ci kenn wuute digle lu baax ak tere ab safaan moo doonoon liggéeyub yonente yi alayhimu salaatu wassalaam ñi leen fi wuutu itam di gaañ baax ni mooy seenub liggéey te loolu firnde ji ci gën a mag mooy li yàlla melal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne moom day ñi nga xam ne ñoo ko topp daf leen di digal lu baax te di leen di tere ab safaan yàlla wax ne ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrat ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrat wal injil yaamuruhum bil maarufi wa yanhahum anil munkar digle lu baax ak tere ab safaan dafa bokk ci melokaani jullit ñi melokaan yi nga xam ne yi gën a ràññiku ci ñoom yi ñu leen di xàmmee ca la bokk ndax suñu borom subhanahu wa taala ba muy wax di melal jullit ñi dafa waxoon ne ñoom jullit ñi de ñenn ñi dañuy doon xariti ñenn ñi waaye la nga leen di xàmmee mooy dañuy digle lu baax te dañuy tere ab safaan والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله ñooñu de yàlla dana leen yërëm digle lu baax ak tere ab safaan dafa bokk ci melokaani waa àjjana ñooñu ñu nga xam ne ñoo jaay seen bakkan ak seen alal jaay ko yàlla subhanahu wa taala jënde ko nag àjjana moo taxoon ñooñu nga xam ne ñoo taxoon yàlla di wax ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ba mu leen di melal dafa wax ne attaibuna alabiduna alxaamiduna alsaa'iuuna alraakiuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmaarufi wannahuuna anil munkar ñi nga xam ne dañuy digle lu baax tey tere ab safaan wal xaafiduuna li xududillah ñi nga xam ne fa leen yàlla yamloo dañuy sàmmoonteeg moom te duñ ko weesu ba mukk digle lu baax ak tere ab safaan mooy gaalu mucc gi nga xam ne ku ci dugg dana teer ak yow ci tefesu mucc nga wàcc ci jàmm egg fa nga jëmoon ci jàmm ak salaam
waaye buñ ko ñàkkee dafit am na beneen safaan bu mën a jur. digle lu baax ak tere ab safaan mooy waral nit ki mën a am ndimbalul yàlla, ndax yàlla moo wax ne wala yansuranna allahu man yansuruhu inna allaha la qawiyyun aziz. mooy ñan? alladina in makkannahum fi l ardi aqamu alsalata wa aatawu alzakata wa amaru bilmaarufi wa nahaw an almunkar wa lillahi aaqibatu lumuur. ñi nga xam ne bu leen yàlla dëgëralee ci kaw suuf ñoom de dañ fay nekke di julli ak di génne asaka waaye di digle lu baax tey tere ab safaan. ci digle lu baax ak tere ab safaan mooy tax xeet wi doon xeet wi gën ci xeet yi. ni ko yàlla waxe ngir mu doon xeet wi gën ci xeet yi day fekk jikko bii di jikko digle lu baax ak tere ab safaan ñu jikko woo ko. yàlla moo wax ne kuntum xayra ummati nuxrijat linnaas. yéen xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéenay xeet wi gën ci wi ñu génneel nit ñi. luy seen màndarga? xanaa taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. da ngeen di digle lu baax tey tere ab safaan te boole ci nag gëm yàlla. kon mbokk yi digle lu baax ak tere ab safaan nii la toll ci lislaam, fii la ko suñ borom teg, lii la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. waaye jamono ji nag mu mel ne ñu bari ci nit ñi day mel ne ñoom dañoo jàpp ne amuñ ca warugar, amuñ ca lenn luñ ca war a def mbaa luñ ca war a bàyyi. mu mel ne dañ koo bëgg a bàyyee ñenn rek ñu jàpp ne ñoom ñoo war di digle ak a tere, te fekk na nag demewut noonu. kenn ku nekk am nga ci warugar. bu ñu ko defee moo ñuy jural jàmm ak lii ma wax lépp ci ay aaya yoo xam ne suñu borom moo ko wax. waaye bu ñu ko bàyyee itam mën naa jur ay rëq-rëq ak i musiba yu baree bari. mën naa jural aw xeet ak alku ak mbugalum yàlla. te loolu suñ borom joxe na ci misaal lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kanu yactaduun kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluuhu labisa ma kaanu yafaaluun. am na xeet woo xam ne yàlla nee na daf leen a rëbbu, te la waral mu rëbbu leen mooy dañ daan seen kuy def lu mu wër ta def ñu ne ca cell bañ ko koo tere, wala ñu fekk lu ñu war a digle te duñ ko digle. ñi war a digle bu ñu diglee ñoom wàcc nañ, ñi war a jëfit bu ñu jëfee ñoom wàcc nañ. waaye ñi war a digle bu ñu diglewut mbaa ñi ñu war a digal ñu digal leen te defuñ, bu boobaa mbir bu ñëwee mën naa am du fa bàyyi ñu bari. wala boog bu mbir ñëwee ñi def seen warugar muy ñi nga xam ne digle moo leen war te def nañ ko, yàlla dana leen musal ca la muy indi. waaye ñi nga xam ne dañ leen di digal ñu gàntu, bu mbir may ñëwee ca seen kaw rek lay dal. fa lamma nasuu ma dukkiru bihi anjayna alladina yanhawna an issuu wa axadna alladina zalamu bi adabin biisin bima kaanu yafsuquun. bu mbir ñëwee ñi nga xam ne ñoo nekkoon di fàttalee ak di digle lu baax ak tere ab safaan, ñoom day lay wàcc danañ leen ca musal. waaye ña nga xam ne nag ñoom dañ leen a digaloon ñu bañ mbaa ñu tere leen ñu bañ, lay dale bu ñëwee ci seen kaw lay dal. bañ a digle lu baax ak bañ a tere ab safaan day bokk ci melooy naafiq yi, ndax yàlla bi mu wax naafiq yi noonu la leen melalee woon. almunafiquuna walmunafiqaatu baaduhum min baad yaamuruuna bilmunkari wa yanhawna anil maaruf. naafiq yu góor yi ak yu jigéen yi ñoom dañuy digle ab safaan, nga xam ne ñooy safaanu jullit ñoom dañuy digle lu baax di tere ab safaan. naafiq yi nag dañuy digle ab safaan tey tere lu baax. ñàkk koo def it mën naa waral gaa yu baax yi di ñaan waxtu nekk seeni ñaan suñu borom du ko nangu. te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, da ngeen digle la ngeen war a digle, tere la ngeen war a tere, mbaa bu ngeen ko deful yàlla mën naa wàcc mbugalam moo xam ne bu ñëwee ci ñëpp lay dal. te gaa yi baax yi bu ñu ñaanee seenu ñaan seen borom du ko nangu. kon yooyu yëpp day tegtale ne digle lu baax ak tere ab safaan lu war la ci ñëpp, kenn ku nekk itam am na ca warugar woo xam ne ca la ca war a taxawee. waaye kiy diglee ka tere fi mu war a tàmbalee mooy ci jëm ñu boppam, fexe ba moom ci boppam mu doon koo xam ne li muy digle day fekk ma nga ca, la muy tere itam kenn du ko ca seen. waaye yàlla daal bañ na lool nit koo xam ne day digal aw nit dara ba noppi moom du ko def,
wala muy tere aw nit dara ba noppi moom wëlbatiku di ko def. yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, yéen jullit ñi lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def. kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun, yàlla mer na mer mu rëy ci ngeen di wax loo xam ne bokkut ak la ngeen di jëf. kon kiy digle ka tare dafa war a doon koo xam ne la muy digle day fekk ma nga ca, waaye la muy tere itam lu yàgg-yàgg kenn du ko ci seen. na ko yonent yàlla Shuayb bu waxee woon nitam ña ne leen bëgguma li ma leen di tere ma tere leen ko ba noppi wëlbati ko wuutu leen ca di ko def. wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu, li nga xam ne moom laa leen di tere bëgguma mukk tere leen ko ba ngeen bàyyi ko man ma wëlbatiku delluwaat ca di ko def. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam de mi ngi wax ne ëllëg yawmal qiyaamati danañ indi waajoo xam ne day ñëw ñu jël ko rek sànni ko biir sawara mu nekk di wëndeel ci biir sawara ba teer ca gaaña. waa sawara daje ci moom di ko laaj naan ko waaw yow diw looy def fii, xanaa du yaa doon nekk di digle lu baax ak a tere ab safaan. mu ne leen kay man a de, waaye dama daan def bu ma leen digalee lu baax itam man daawu ma ko def, bu ma leen tere ab safaan itam daawu ma ko bàyyi. foog mujj mooy mu dem sawara ànd ak waa sawara ñooñee. kon nit ku ne li war a jiitu ci moom mooy moom ci jëmmi boppam mu fexe bay day def lu baax, day bàyyi ab safaan, door a nag tàmbule di digle lu baax ak tere ab safaan. bu defaree jëmmi boppam ba noppi mu njëkkee nag ak njabootu boppam ñi ko gën a jege te sës ci moom. ni ko yonent bi ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee woon yonent bi ne ko wa anzir ashirataka laqrabin, sa bokk yi la gën a jege li ngay diglee ka tere tàmbulee ko ci ñoom. ak ngir la suñ borom waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, yéen jullit ñi fexe leen ba fegal seen bopp ak seenu njaboot, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. nu ngeen koy defee xanaa li leen yàlla digal ngeen nekk ca, li mu leen tere ngeen sori ko te di ko digle ak di ko tere, di digle la ngeen war a digle tey tere la ngeen war a tere. ak itam nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, daal di cay wax ca biir xadis ba ne kenn ku nekk ab sàmm la ci ak njabootam te danañ ko laaj bu ëllëgee nu mu leen sàmmee woon. kon boo fexee ba yow ci sa jëmmi bopp ngay def lu baax tey moytu ab safaan, nga tàmbali nag di digle lu baax tey tere ab safaan, waaye nga tàmbalee ko ci sa njabootu bopp gi la gën a jege. boo jógee ci njaboot gi nag foo ko mën a jàllale ci biir askan wi nga bokk nga jàllale ko fa nu sa kàddu mën a gën a soree rek ca la gën a ci digle lu baax ak tere ab safaan. xam nañ ne nag tere ab safaan ay daraja la yoo xam ne kenn ku nekk ak facca darajaam toll. ñetti daraja la, bu njëkk bi mooy li ngay tere nga mën koo dindi ci sa doole, te loolu kilifa yi ak état yi ñoo koy man. ca bokk na ca la leen ciy dimbale mooy taxawal sharia, maanaam sharia li yàlla santaane ne ku jàdd yoon nañ ko def li ñu fexe ba taxawal loolee. ci misaal fànn yu bari suñ borom teg na ci ay daan yoo xam ne ku ko def daan yooyu lañ ko war a teg. ci misaal ku rey bakkan yàlla dana nañ ko rey, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaqun. fayantoo moom ci la seenu dund di mën a dale, ci la seenu dund di mën a nekk ci jàmm, ci la seenu dund di mën a neexe. fayantoo gi mooy lan? anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisaas. ku bënn bëtub jàmbur ñu bënn bëtam, ku dagg noppub jàmbur ñu dagg noppam, ku rey bakkan ñu rey bakkanam. loolu de buñ ko doon def lu baree bari dana saafara. loolu suñ borom daf ko teg ngir aar bakkan yi ba kenn du ko jalgati kenn du ko daan. bu dee ngir aar sunuy der ba kenn duñu tuumaal, kenn duñu teg kàddu yu ñaaw, wala ngir aar askan yi ba du ak jaxasoo gu wërta am du ci am, mu yoonal ay daan yoo xam ne ku masalan jàdd yoon ci wàllu sëy, ku njaaloo moom lañ koy teg, benn ñu dóor ko wala ñu rey ko. waaye ku jiiñ nit njaaloo te amut firnde ju leer itam ñu caw ko ay yar, ngir bañ nag nit njëkk-jekki rek jóge fee daal di jiiñ kenn tuumal ko ci loo xam ne amut benn firnde bu mën a teg. loolu moo waral suñ borom teg ne ku njaaloo nañ ko def nii,
benn nañ ko dóor ay yar téeméeri yar wala nañ ko rey. waaye ku jiiñ nit njaaloo te amu ci firnde itam nañ ko dóor juróom-ñett fukki yar walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam yaatu bi arbaati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. ngir aar alal yi mu teg ay daan ne ku jël alali jàmbur ci anam gu mu ko wërta jëlee nañ ko def nii bu dee def ko sàcc nañ dagg loxoom masalan wala yu mel noonu. wasaariqu wasaariqatu faqataw aydiyahuma bu dee ci xeetu yeneen yi lu mel ne ay yu wax daan jël wala mooy agresseurs yi moom it am na ay daan yu mu ca teg. innama jazaau alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ard. benn ñu rey leen wala ñu salab leen wala ñu dagg seeni loxo ak seeni tànk te juyale ko wala ñu génne leen dëkk bi yooyu yëpp ay xeetu daan la yoo xam ne xëy na loolu dañoo taxutu jóg tey na kon ñu gën ko yàttal. waaye ngir aar xel yi doomu aadama yi mu tere lépp luy gàllankoor am xel ba noppi nag teg ci ay daan masalan tere ñoom sàngara ak dorog ak yu ni mel ba noppi nag teg ci ay daan ci ku ko def ñu war ko def. kon bu njëkk bi mooy martaba bu njëkk bi mooy ku ko mën a dindi ak loxoom te mooy kilifa yi moo xam nag dañuy dimbali ko police ak gendarmerie ak ñeneen ak lu ñu mën a dimbali ko ba nga xam ne bu ñu joxee yëkkati seen kàddu nañ bàyyi nangam fokk danañ ko bàyyi mbaa ku ko bàyyi bu ñooñu dal ci sa kaw. martabam ñaareel mooy ku koy dindi ci aw làmmiñam bu gisee lu mu war a tere te mënu koo dindi ci dooleem mu fas yéene nag wax te tàmmulee ko ci wax ak kiy def loola ci laabiire ko ci waar ko ci fàttali ko wax ko mujj kuy def lu mu war a def fu muy mujj ak yu mel noonu mën naa am waxam jooju dana ko dégg ba dellu si waaye bu ca mënu dara mu romb ko fa wax ko ñoo xam ne xëy na jàpp na ne bu leen ko waxee ñoom daañu ko mën a saafara. martabam ñetteel bi nag mooy boo ko munta dindi ci sa doole mënoo koo saafara ci saw làmmiñ nga mettitlu ko ci sab xol mu metti la ci sab xol te loolu itam mooy laaj ñii def loolu nga wan leen ginnaaw maanaam bàyyi leen bañ a jëflante ak ñoom dara bañ a séq ak ñoom dara ngir lu ñaaw loolu ñuy def te nga wax ak ñoom mënuñu koo bàyyi. loolu lépp nag mooy tënkub xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman. kon loolu mooy digle ak tere dana jaadu nag ki koy def mu xam ne daf ko war a def rek ngir jëfe ndigalul yàlla waaye ngir sàkku tuyaaba waaye ngir aar askan wi ci ak yàqu ak alkaane ak aw ay woo xam ne mën na leen a dal ci jëfe lu ñu wërta jëfe. ndax loolu kat li fekk mi ngi am ci aw xeet ñoo xam ne ñi ngi digle lu baax tey tere ab safaan xeeroo moom mën nañoo dalal seen xel ndax yàlla moo ne wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun li fekk am na ci ñoom ay defarkat ñoo xam ne ñu ngi diglee lu baax tey tere ab safaan rek yàlla mën na leen a bañ a alak. te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ci misaal yàgg nañ ko fee waxtaane ci tënk rek mooy mu waxo misaal mi mu waxoon ci aw nit woo xam ne dañoo nekk ci ab bato boo xam ne ay étage la ñii nekk ci kaw ñee nekk ci suuf ña nekk ci suuf bato ba bu ñu soxlaa ndox dañuy yéeg ba ca kaw bato ba ñu tànq ci géej gi delluwaat ci biir delluwaat ci seen i fañ dëkk ca bato ba ñu waxtaan seen biir ne ñun lii ñuy def noppalewut te ñee ñuy romb itam dañ leen di déranger dañ leen di xatal léegi ni ñu def mooy nañu bënn gaal gi fii ci suuf saa bu ñu soxlaatee ndox rek du jar ñuy yéeg ba ca kaw. yonent bi ne bu ñu leen bàyyee ñu bënn gaal ga ñoom danañ alku ñoom ñëpp ñu bokk alku waaye bu ñu téyee seen loxo ñu bañ a bënn gaal ga nag ñoom ñëpp danañ bokk mucc. loolu mooy digle lees war a digle ak tere lees war a tere jant bu ñu gisee kuy def lu mu wërta def ñu ne ca cell la yàlla indi bu ñëwee du fa bàyyi kenn waaye bu ñu tëyee ci loxoom nag tere ko ñun ñëpp danañ bokk mucc yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew jullit yi yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.